bismillah ci ëttu yëglekaay yeeg yéenekaay yi def lu baax tv.com seen bokk seen xarit Cheikh Baye moo ñëw di fësal li ci ëttu yëglekaay yeeg yéenekaay yi tey nag la mardi 19 décembre ci atum 2023 bi nga xam ne moom la ñu nekk yemook travaux yi nga xam ne war nañ koo amal fii ci Thiès benn dëkk ñaari gaar mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci liggéey boobee war a commencé liggéey boobee nga xam ne moom lañ war a préparé ci at mi nga xam ne moom lañ nekk di atum 2024 war a yemook bitam course le 24 décembre bi nga xam ne moom la ñu nekk en tout cas li wér te wóor moom travaux yi daal bëgg nañ daal tey daal bu àndeek dogalu yàlla ñoom ñooñu nga xam ne ñoom ñoo yor travaux yooyu monsieur Xaasu Diop ak délégation bi nga xam ne ñoom la ci àndal ñoom daal bëgg nañoo taxawu course bi taxawu ko mu nekk course bu mucc ayib di nekk ubbital boo xam ne ubbital bu mucc ayib ndax ñi nga xam ne ñoom ñoo ci dekk daal min nañ lool en tout cas li wér te wóor moom travaux yi daal dana démarrer tey jii bu ci yàlla àndee ci talaata gi li nga xam ne nag moom moo ci jot a xew moom course hippique bu Sénégal daal moom ñi baree bari kenn yaakaarul woon ne wala ñi ci ëpp boog yaakaaruñu woon ne course bi daal dana ubbi ci le 24 bi nga xam ne moom la ñu nekk muy loo xam ne nag nekk na loo xam ne mbégte dëgg la ci mboolem koo xam ne rek yor nga fas mbégte dëgg la ci koo xam ne rek amateur nga mbégte dëgg nga ci koo xam ne rek jockey nga mbégte dëgg nga ci koo xam ne rek entraîneur en tout cas li wér te wóor moom gannaaw ñooñ bañ mbégte am ci contentement ci loolee amaat na leneen loo xam ne mar nañ ca ba àgg ci loxo guux seen yi ndax passe 17 ak 18 ak 21 yooyu yëpp ñoom ñooñu ña nga ca taxaw sol seen yu xonq cor di bañantoo ko tëbak ab dal mel ne benn ñebe ci li waral loola dañoo lànk kandaare ci li nga xam ne CNG bu course hippique bu Sénégal mi ngi koy def bugguñu koo gis benn yoon waaye ñoom nee nañ dañ ko yuuxoo ba fu mbaxane doonee benn ñi ngi koy lancé ministre bi nga xam ne moom moo yor sport bi moom ministre boobee daal ñu ngi koy joxar bi baaraamu tuuma ne ko daal lii nga xam ne moom moo fi nekk di xaalis boo xam ne CNG bu course hippique bu Sénégal dafa am fas yoo xam ne dañ ko taxaloon ñu ñëw ñi ko taxaloon dem raggaatal wala ñeneen raggal ko deram bam set wecc ñu xamal ko ne fas yi lañ taxoon dara ci amul dara wala lu ko dul ay wax yoo xam ne waxi tappale ak waxi njuuj njaaj dong la moo tax fas wi ter na wet te ragal nañ ko gannaam ba mu set wecc ca ñoom avant ñuy ragal fas wi gannaawam dañoo ne woon taq-taq bi nga xam ne muy tilim tilim di gàkk-gàkk boo xam ne dañ ko fóot mun te dañ benn yoon moom loolee ñi nga xam ne ñoom ñoo ko fóot ba mu set wecc mooy attekat yi dindi nañ ko set na wecc en tout cas li wér te wóor moom ñoom lañ waxoon dara leen ci deful ndax dañoo ne waal fas wi daal bu setee rek ñoom daal danañ génnee xaalis bi nga xam ne moom moo tolloog ci lañ ko war a fay ñu fay ko ko ndax moom moo raw grand prix chef de l'état sax mieux encore xawoon nañu am tuuti retard si li ñu war a jot si wàllum LONASE waaye balaa sax LONASE di réagir xaalis baa ngi foon asamaan nag ak tey LONASE su réagir donc amuñu benn problème pour mën a régler fas yi au contraire sax ñun dossier bi suñu sañoon mooy ñu gaaw ko diligenté gaaw ko régler ba nga xamante ne képp koo xamante ne rek am nga si te yaakaar nga si nga mën a jot. en tout cas li wér te wóor moom xaalis boobu moom dafa mel ne daal ni ñu ko waxee daal dafa naax saay moom xaalis boobu déggatuñ benn yoon boo xam ne wax nañ ko ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo yoroon xaalis boobu du trésorier di kenn koo xam ne ma nga ca ñooñu nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci arrêté boobu amul benn yoon boo xam ne génn nañ wax ne danañ réunion benn yoon pour war a fay fas yi li tax na nguñoo réunion nag ñëpp xam nañ ko li tax na nguñoo réunion amul kenn koo xam ne yaa ngi ci course te xamoo li tax na nguñoo réunion ndax xam nañ ne xaalisam amul te buñ réunion rek li ñu war a def mooy fay fas yi ndax fas yi nga xam ne tuumaaloon nañ ko set na wecc yi en tout cas li wér te wóor moom xaalis boobu faagaagalu na dem na yoonam en tout cas beneen xaalis bi nga xam ne moom moo ko wutu xaalis boobu mi ngi ci tànk yooyu nga xam ne tànk dem la ndax LONASE am na xaalis boo xam ne rend na leen ko mooy ñaari weer arrière de salaire ñaari weer yooyu nga xam ne moom la leen LONASE rend xaalis boobu tamit xaw tuut boo may tuut rek mu daal di dem moom it daal di faagaagalu ndax xaalis boobu gis nañ ne mi ngi toll ci ñeent jàpp juróomi fan yoo xam ne ñi nga waroon a woote réunion fay fas yi waaye defuñu ko benn yoon donte ministre bi bind na bataaxal sax sànni leen ko waaye taxul ñu daal di yëngu benn yoon ñi ngi mel ne yekk bu naqari ñi ngi ne dekk deggaaral fi ñu leen degg mel ne soom wooy yëngooguñ benn yoon def ñu benn réaction am du ñoom dañoo yaakaar ne CNG bu course bi bu Sénégal dañ koy nangu ci ñoom bu ko defee ñu jaar ji xaalis bi daal koy toogaale loolu daal mooy laaju bés bi li wér te wóor daal moom fii lañ yemandi bàyyi bonne continuation à vous Dakar. gaa yi jóg nañu 2 ans yi jóg nañu gaa yi jóg nañu kan moo génn 2 ans yi jóg nañu Maam Lo laa seen noonu muy génn Washington fekk na ko fa Washington moo génnagul Fallou Diop moo ko war picc mu war rey gaynde Washington génn na waaye Perlefine mi ngi ci deuxième position bi Perlefine mi ngi deuxième position Perlefine Washington Perlefine Washington Perlefine Washington Perlefine Washington Perlefine Washington Washington moo génnagul waaye Perlefine dafa nekk sikkimu ko Perlefine dafa nekk sikkimu ko Perlefine daa sikkimu Washington Perlefine lum narati am na joge bi daanu Perlefine génn na nag Perlefine génn na
Tawfekh ñëw na Perlefine génn na waaye Tawfekh ñëw na ni troisième position bi nekk ki nga xam ne mooy Washington ak Moubarak Perlefine génn na Tawfekh sikkim na ko Perlefine génn na Perlefine Tawfekh ànd nañu ñoom ñaar doon benn fas Perlefine Tawfekh ànd nañu ñoom ñaar doon benn fas mbaadu dañuy fatt bakkan Moubarak moo nekk deuxième position troisième position bi Washington waaye Tawfekh génn na benn bopp ndax Perlefine da koy ba mu dem am day àndaat ak moom doon benn fas ànd nañ doon benn fas ñoom ñaar Perlefine Tawfekh yàgg na noo def nii am na lu muy signalé Tawfekh ki ko war am na lu muy signalé Tawfekh génn na Tawfekh Perlefine ñëwaat na Tawfekh moo génn ba léegi Perlefine ñëwaat na Tawfekh Perlefine 1650 mètres la ñuy daw bu ñu ñëwee dañuy tekki Perlefine moo génn Tawfekh génn na Tawfekh mi ngi ci 200 mètres bi Perlefine moo nekk deuxième position Tawfekh génn na Tawfekh bu Amar Baaw Junior génn na Tawfekh bu Adama Baaw génn na Tawfekh ñëw na Tawfekh Perlefine mi ngi koy raw Tawfekh jockey bi nee na ko woon balaa course oo jeex ma raw la Tawfekh ñëw na Tawfekh génn na Tawfekh première. Babacar Mar Tawfekh raw na Perlefine ay lii ndax mbaa jàmm la. ma way ku baax ma bàkk ngërëm ni woowe Omar Ba wala kenn dabul ci mbaax tey ji ma way ku baax ma bàkk ngërëm piir ni woowe Omar Ba wala kenn dabul ci mbaax Omar Ba woo tey ji ma way ku baax